bismillahi lasi qur'anu qad nasala min hubtidai wa arju andahu nusula kun amami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali arjaya kuni. ñu ngi nuyu waa waxtaanu tànneef ñëpp ku ci nekk ngi lay fekk fa nga nekk di la nuyu ziyaare ñi ñu fekk ci buntu bi sëriñ Maguette Diop ak Seydina Aliou Faye ci seen jataay bu am solo boobu di minbarul Qur'an pencum alquran nga xam ne moom lañ doon amal di ziare kilifay groupe bi Serigne Modou Dieng Serigne Talla Serigne Cheikh ak mboolem mbokk yi na ci groupe bi yëpp ñu fas yéene andi jataayu koor incha allah. xam naa sëñ Ousmane Mbacké Ndiaye dañu koy tënk rek li mu doon sàkku xam naa day bari lool buñ ko bëggee boole jataay bi waaye dañ koy tënk rek ci gàttal bu ko defee xëy na beneen yoon dinañ ci ñëwaat incha allah. waaw sëriñ bi dafay woy fii xasida wala maqtaa bu ñuy wax sahru ramadan man nañ ko tuddee xasida ndax bu ci nekk juróom-ñetti bayit la te ci littérature dañuy wax ne su matee juróom-ñetti bayit rek mën nañ koo tuddee xasida waaye bu ko matul rek duñ ko tuddee. waaye mi ngi ci kañ nag sunu borom waaye mi ngi ciy kañ itam weeru koor. mi ngi ko tënkee shahru ramadan ndax shahru ramadan boo xoolee juróom-ñetti xaraf lay doon xaraf bu ci nekk nag moom la tàmbalee bayit ñaari yoon ñaar yëpp nga xam ne nag ne shahru ramadan shahru siyam li rabbi samadi rafi'u sama bi xayri amadi. mi ngi wax ak weeru koor bi mu nekk shahru siyam bi mu nekk weeru koor rek dafa bàyyi wax jooja nag daal di dugg ci suñu borom ndax sëriñ bi léeg-léeg buy bind sax day def noonu léeg-léeg mu ne ci misaal li rabbin xafurin nga xam ne bi mu waxee loolu rek da ngay defee ne bi ne ñeel na suñ borom bi nga xam ne mooy borom njéggal gi waaye la ko ñeel da ngay defee ne rek da koy andi déedéet dafa ñëw nag di tagg suñ borom mi mu xasa tudd di ko tagg ba ci juróomeelu bayit ba foofa la koy door a andile li ko ñeel mu ne mooy lan mooy mata bi mooy bam naa mata bi waridwaan yi ndax bi mu ne li rabbin xafurin ñeel na suñ borom bi nga xam ne borom ak njéggal la da caa teg ne xat ma anniya san ba wa anni nafa iblisa fi baxri ma yumba xam ne foofu mi ngi kañ suñ borom di wax lim ko defal waaye ci juróomeelu bayit ba nag lay door a dikkaat ci lim tàmbalee woon fii tamit noonu la def dana shahru siyaami weeru koor sirun li rabbi samadi rafi'u sama bi xayri amadi mu ne am mbóot la ci mbóoti suñ borom mi nga xam ne nag moo yëkkati asamaan ci amul benn keno ndax daa bokk ci kéemaani suñ borom yi liggéey asamaan nga xam ne amul dara lu ko téye loolu sax da koy wax ne borom mbaar mi waaye wuute na ak yeneen mbaar yi nga xam ne nag day am ay bant mel ni Oustaz Talla bu doon defar am mbaar fii tey mën na fee yendu samp fii mu daanu mu teg fee waaye suñ borom nag daa tawee asamaan te amul benn keno mu ne nag suñ borom lay wax léegi weeru koor moom lam koy wax teg na ko ba ca kanam mu ne ko hadayta kulla si falaahin muhtadi nafayta kullu si saqaayin mu'tadi ne ko da nga ñoo wommatal képp koo xam ne borom ak texe la borom ak njub la tey jubale waaye dàq nga képp kuy borom ak texe di waaye di doon koo xam ne mu'tadin kuy jalgati yaani kuy teggi sart yi kon loolu day nduroog bayit ba nga xam ne moom la sëriñ bi di wax naan li xayri yantaxaa bil muntaxaa kullu si saxaa wayan xaw bihi naaw yi saidun wa sutuxaa suñ borom xëccal na ma képp koo xam ne borom ak texe la moo ñëw ànd ak man waaye képp koo xamante ne ni suñ borom numbul nga texe rek dalay xiir ci nga bañ a jublu ci man. mu ne nag raditu anka muy wax ju rëy xam nga ki ne raditu kooka santut bu doon sant danaan sukkur
waaye raditu mooy gërëm nga xam ne mën naa doon sax ab nattu la waaye moom da koo gërëm. waaw jullit piir daa war a gëm lu borom bi dogal rek waaw comme na ko maam alhaaji Malick Sy radiyallahu anhu di ko waxe ci xasidaam googu nga xam ne moom la naan kullama yafaaluhu haajil jalilu bi xalqihi fa huwa xayrun mu ne lépp loo xam ne borom bi def na ko daal ci jaamam bi loola moom moo gën loolu mooy gërëm yaa munilul madadi wa xayra maaxin xaba bi adadi mu ne nag gërëm naa la yow yàlla gërëm naa ne yonent bi ndax yàlla la wax ne munilul madadi daal di wa ataf ca xayra maaxin xam nga xayra maaxi wooy na ko yonent bi ba tàyyi am na fu mu ko waxe almaaxi waaw mooy farkatu bàkkaar bi am na fu mu tudde boppam ahmadul maaxi xam ne mooy liggéeykatu kam tudde maaxi muy yonent bi maaxi mooy farkatu bàkkaar ba la ci jublu mu ne sun borom radatta xablal xasdi sa tamarudi ila siwaaya naxwana lam yariti mu ne nag wàññi nga képp koo xam ne ku jublu woon ci ñun la di borom ak fetteerlu yaani koo xam ne tamarud la moom murid ñoru ko suñ ne murid nag mooy ku aw yoon wa rek waaw ak tarixa boo mën a bokk waaw koo xam ne dafa namm suñ borom tamarud nag mooy yaani masdaru murad waaw wala ismu masdar ba mu ne ilaa si waa naxoona lam yaruti jëme ko nag ci geneen wet waaw waaye ñun moom nañu daal di sori mu door a ñëw nag ci weeru koor moom waxam ne sahra siyaami nag ba mu tàmbalee woon mu ne ko maxawta yaa sahra siyaama gis nga ko woo na ko sax nag awadi waaw sama wëllëre wi suxtali xayri jaalibaatil xawati waaw mu ne lépp loo xam ne day bijji bàkkaar daal yow indiloo ñu ko waaw xam naa sëñ Ousmane Mbacke day xaw a gudd lool buñ yeboo rek teg ko foofu ci xam naa juróomeelu bayit boobu ba beneen yoon incha allah ndax comme jataay bi daanaka du yàgg loolu du yàgg lool bu ko defee ñu xam naa yemale foofu bind boobu rek ndax ragal naa mu gudd ba jël dars bi yëpp tey ba beneen yoon incha allah ñàkk bis boo xam ne du joteeg jataay bi dara sax mën nañ cee ñëwaat ginnaaw léegi directeur Oustaz Talla nee na lundi ak mardi ak jeudi waaye falal nañu ko ñu ngi koy sant bu baax ci lool aywa koor nag xam nga ngëneel yi ci nekk xam na ci yoo xam ne jotoon nañ cee jaar waaye mën naa ne yëpp sax kenn mënu koo wax ndax bari gum bari ndax rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis ne asiyaamu junnatun min an naar ka junnati ahadikum min al xitaal am na beneen xadis boo xam ne sax dane man saama yawman fi sabilillahi azza wa jalla sax-saxa allahu wajhahu an in naar bi saalikal yawmi sittiina xarifan nee na képp koo xam ne dafa woor benn bis ci yàlla rek tax nee na suñ borom soreel na ko ak sawara lu tolloog juróom-ñaar fukki at waaw dem am na boo xam ne dana inna li saaimu inda fitrihi daawatun la turad ki woor ba àgg ci waxtoo dog am na ñaan goo xam ne kenn du ko dagg na xadis boo xam ne tamit dana inna fil jannati baaban yuqaalu lahu riyaan wala rayaan yadxulu minhu saa'imuuna yawmal xiyaama laa yadxulu minhu ahadun xayruhum ne buntu boobu kenn du fa dugg ku dul woorkat yi waaw woorkat yi rek ñoom ñoo fay dugg waaw kon nag loolu rek jar naa gën a tax soññe ci koor
rawatina nag li nga xam ne moom mooy li ñu suñu boroom digal ngir ñu war koo def rek. bu ko defee nag tey dañuy wax tuuti ci yi nga xam ne dafa dagan ci koor bala ñoo ñëw ci yi yàq koor nag ak yi nga xam ne dañ koo sib dañuy wax ci yi nga xam ne daa ndiru lool luy yàq koor te fekk du ko yàq yoo xam ne dagan na ci koor. bi ci njëkk rek asiwaaku tuula naxaar yi am bëccëg bi yëpp nit ki mën nay soccu moom du yàq koor. ba ca topp a tabarrudi bil maa'i min shiddatil xar am seerlu ak am ndox mu sedd ngir tàngaay wu métti moo xam koo xam ne day dugg rek ci piscine bi génnaat wala koo xam ne dafa xaw a seral ndox rek dem xëppoo ko génnaat wala koo xam ne sax dafa tooyal yére yi ngir sol ko tàngaay wu métti loola dagan na ci bëccëgu weeru koor. al aklu wa shurbu wal wat u laylan nee na guddi gi tamit jaxasoo ci nit ak soxnaam loolu tamit yàqut koor. safaru li xaajatin mubaaxa sa tukki buy waral dog koor ngir tukki boo xamante ne ni lislaam nangu na ko tukki boo xam ne yiwu moo tax nee na loolu dagan na ci weeru koor donte ne tukki la boo xam ne sax day tax nga bañ a woor ba koor gi jeex nga daal di koy fay waaye nag ci kaw sart tukki booba mat. at tadaawi bi ay dawaa in xalaal yaani koo xam ne day faju ci garab yoo xam ne garab yu dagan la waaw koo xam ne dafa woor ba noppi di faju nee na loola luñ mayee ci koor la ba mu des nag fajoo ci loo xam ne day àgg ci sa biir looy lekk wala looy naan wala yu dugg ci sa biir yaram. bokk na ci madduxu taam li tifli saxiir tuccal aw ñam ngir xale bu ndaw nga nekk xale mënut a lekk nga jël ñam wi di ko sexal ngir mu nooy moom mu mën koo jëfandikoo. tatayubu wa tabaxuru waaw koo xam ne dafa jël ay parfum wala ay cuuraay di ko jëfandikoo ci weeru koor loola tamit yàqut koor. léegi nag maa yu'fa anhu yoo xam ne nag dañ koy jéggale xam ne boroom xam-xam yi nee na dañ koy jéggale ci koor mais yoo xam ne yàq na koor sax na am waaye dañ koy jéggale ndax nit ki léeg-léeg du ko tey wala lu demee noonu maanaam day nduróog yi nga xam ne moom lañ doon wax léegi balxu réex walaw kasura wal muraadu bihi riixu nafsi la riix xayrihi am ay tuflit yoo xam ne dafa dajaloo ci gémmiñ xam ne léeg-léeg nit am xam ne da koy bett wala yu demee noonu nee na bu jàllee nee na loolu yàqut koor waaye nag lim ca bëgg mooy yooyu mën a doon yooyu boppam rek moom kese nag waaw. xalbatul xëy waaw am wàccu mu la not wàccu moo xam ne dafa jékki-jékki not la boobaa du yàq koor waaye bu fekkee nit ki moo ko tay nag bu boobaa day yàq kooram. ngay dégg ñu naan boo nit wàccoo day yàq koor waaye na fekk mu doon wàccu moo xam ne moom moo ko tay wàccu xëy na daa am luy tey xelam wala yooyu rek mu dem wàccu bu boobaa koor ga day yàqu. wal xalasi ak gàll tamit bu fekkee dalaa bett du yàq sa koor fayeen yi nag ñu mën a gàll ndax dañuy lekk lu bari jékki-jékki rek gàll koo ci àndala naafil fukki rakkaa yu mat day gàll. ibtilaahu subabati xalaba weñ woo xam ne dafa sarax nit wax te tayu ko loolu moom nit du ko tay di ko def nit nag saa bu ko weñ bettee rek sarax ko dugg ci biiram loolu du yàq kooram.
xubaaru tarixi wal masaani maanaam poussière bi nga xam ne mooy am ci yoon yi wala ci société yi usines yeeg yooyu pënd yi neen loola dañ koy jéggale. al isbaaxu junuban koo xam ne dafa yeewu dafa fanaane yaani dafa yeewuwaale janaba waaw ba bët set nga doonte ne dem naak moom ba bët set loola yàqut ca koor ga dara. bu dee bàkkaar ba mooy doon yeexa julli ga ak yeexa sangu ga ba julli waaye yàqut ca koor ga dara doonte ne dem naak moom ba bëccëg sax. al ixtilaamu gént koo xam ne dafa gént ci bëccëgu weeru koor tëdd ci bëccëg bi waaye gént na ba man yoom génn loola yàqut ci koor ga dara day dem rek sangu ci. waa sangu nag dana ca war ndax loolu ñu bari dañ ciy werante léeg-léeg waaye sangu da cay war man yu saa bu génnee ci nit bu demee ca imaam Laxdari dane bi lassatin mu'taada bànneex bi ñu baaxoo xam fi naw mi aw fi yaxasati bi jamaa ci moo xam muy nelaw wala mu nelawut. al aklu aw surbu xata an aw nisiyaanan lekk naan juum wala fàtte waaw lekk wala nga naan ci juumte wala nga fàtte ko mën ngaa juum mën ngaa comme fayen yi ak seeneen yi ñoom mënuñoo muñ ak lekk mën nañuy liggéey ci boulangerie di defar mburu wala ñuy liggéey ci loo xam ne lu jëm ci lekk la ay miskitam dégg nga maam yu demee noonu jékki-jékki rek daal di xool benn rek daal di jàllale nga juum moom juumte la wala it nga fàtte ne da ngaa woor waaw nga toog normal jël boisson yootu xelli naan fàtte ne da ngaa woor yooyu yëpp das koy jéggale ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku lekk ci koor te juum wala mu naan fa innama at'amahu llahu wa saqaahu mais suñ borom moo ko jox ñam moo ko jox mu naan loola nag yu nu jéggale la ci koor boole ko ak ya nga xam ne yàqut dara ci koor kon bu ko defee ñu taxaw foofu ba ëllëg incha allah dinañ ñëw ci yi nga xam ne nag dañ koo sib ya nga xam ne yàqut koor waaye day wàññi yool ba ndax koor la ca nit da am rek mooy yool ba suñ borom dana nangu yëpp waaye nag yool ya ma nga ëppantee ca na ko nit ka da defe yi nga xam ne dañ koo sib nag yàqut koor waaye nag dañ koo sib day wàññi yoolu koor yooyu nag ci la ñuy ñëw ëllëg incha allah ñu taxawal fépp fii sant ñëpp gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon ànd ak ñun ñi bind ak ñi bindut suñu Ablaye suñu Cheikh Madina suñu Xaarim Njaay suñu Daam Fay Sëriñ Ñang ak mboolem képp ku doon teewlu rek ñu ngi leen di jox ëllëg incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh